الحمد لله الذي أوجب لبعض الأيام كرما وأسمى في الإسلام أوقاتا جعلها للمسلمين موسما خالق الإنس والجان وغافر الذنب لمن استغفره المالك الديان ومشعب الخير في شعبان أحمده حمدا يدوم على دوام وأشكره على الخير والجود والإنعام وأتوب إليه من الذنوب والآثام وأستغفره من كل ذنب عملته في العمد والنسيان ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الرحيم الرحمن ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد ولد عدنان صلى الله تعالى عليه وسلم صلاة وسلاما على الممر الليالي والزمان. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، إن لله عليكم نعما فعظموها وإن عطاياه لديكم جليلة جسيمة فأجلوها وأكرموها وإن مواهبه الوافرة لديكم غنيمة واغتنموها وأن الأزمنة الفاضلة متفاوتة فصلوها بالصالحات واعمروها واجتهدوا في الأزمنة الفاضلة فوق المعتادة في العبادات واكتسبوا من ذخائرها النفيسة ما ينفع يوم المعاد. وقد علمتم فضيلة شهركم هذا بين الشهور وأنه تتشعب فيه الخيرات وتحت الأوزار وتتضاعف الأجور. وقد استقبلتكم ليلة نصفه المخصوصة بالفضل العظيم والرحمة الشاملة والخير الجليل الجسيم، وهي ليلة مباركة التي يفرق فيها كل أمر حكيم كما جاء في محكم تنزيله الأجل العظيم. قال عليه الصلاة والسلام: إن الله ليطلع في ليلة النصف من شعبان فيغفر لجميع خلقه إلا لمشرك أو مشاحن. وقال أيضا عليه الصلاة والسلام: إذا كان ليلة النصف من شعبان فقوموا لها وصوموا يومها. وفي رواية: من صام النصف من شعبان لم يمت قلبه يوم تموت القلوب. قال سيدتنا عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها: ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استكمل صيام شهر قط إلا رمضان، وما رأيته في شهر أكثر منه صياما في شعبان. متفق عليه. ففي الحديث أيضا قال شعبان: يا رب جعلتني بين شهرين عظيمين فما لي؟ قال: جعلت فيك قراءة القرآن، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: جعلني الله وإياكم من المخلصين في العبادة الداخلين في قوله: للذين أحسنوا الحسنى وزيادة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk yi ñu ngi sant sunu borom subhanahu wa taala mi waral ci lenn ci bis yi mu def ko muy tedd nga mu màggal lool ci diinay islam bi ay waxtu yoo xam moom moo ko jagleel loolu mu def jullit ñi loolu nekk ay lu ñuy màggal loo xam at ba at lay doon. suñ borom mi nga xam ne moo bind nit ak jinne te bind gi mu leen bind dara lu dul ñu jaamu ko comme ni nga ko wax ci biir alquran. suñ borom mi nga xam ne mooy jéggal bàkkaar ci ku ko soob ci bàkkaar yu ndaw yi, waaye nag mooy jéggal képp koo xam si da nga koo jéggalu ci bàkkaar yu mag yi, rawatina lii nga xam ne moom la ñu wooyee bokkaale. yàlla na ci yàlla musal. suñ borom mi nga xam ne moo feesal dell ay yiw ci weeru Shaabaan bi ñu nekk, ñi ngi koy sant koo xam ne amul yamukaay, waaye ñu ngi koy sant ci xéewal yu mag yi ñu may. bokk na ci wér gu yaram, bokk nañu fekk ak tal, ñu ngi ko ci sant bu baax a baax.
waaye ñu ngi koy tuubal suñu bàkkaar yi nga xamee ne jëf nañ ko moo xam bàkkaar yi ndaw la wala bàkkaar yi mag waaye ñu ngi sàkku jéggulu ci moom bépp bàkkaar boo xam dañ koo def ci tayeef wala ñu def ko ci fàtte te ñu ngi seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul moom subhanahu wa taala amul lenn luñ koy bokkaaleel wala luñ koy nuróoleel wala luñ koy dendaleel waaye ñu ngi seede ne suñu sang ba muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la te ndawam la te moo gën ci xeetu ñi nga xamante ni suñu ñëw sotoo ci suñu maam Adnaan ñu ngi julli di salmal ci moom julli ak salmal boo xam day wéy ba faw ci mbooleem guddi ak mbooleem jamono yi mbokk yi ginnaaw loolu maa ngi dénk sama bopp ragal suñu borom subhanahu wa taala te di leen ko dénk te maa ngi leen di ñaanal sama bopp ju ñuy faatu ñu faatu ju diine lislaam ji mbokk yi ginnaaw bi loolu jàllee suñu borom dafa def ay xéewal yu màgg ci weer yu ñu nekk muy weeru Shaabaan mu nekk ay xéewal yoo xamee ne dafa yaatu lool ñu góorgóorlu jim koo xëcc te bu agsee ñu jim koo teral waaye may yooyu kan nekk may yu sottee bu bëri lool ñuy ñaan képp kenn ci ñun mu góorgóorlu ci màngu loolee mbokk yi jamono ju tedd joojee kat dafa nekk jamono joo xam day wéy ndax nekkul luy sax kon nañu góorgóorlu ñu def ci jëf yoo xam ne dana wuuteeg lool liñ baaxoo woon di jëf ci ay jaamu yàlla moo xam ay saraxe la moo xam ay nawafil la moo xam jàngal Qur'anul Karim la moo xam seeti ak mbokk la moo xam dimbale sa mbokk mu néew doole la luñ daan def ci lu jëf ju baax daal nañ ko yokk waaye bu mel ne mukk rek dara xewul mbokk yi nañu góorgóorlu jëf ci jëf joo xam ne ëllëg yamal xiyaam danañu mën a jariñ bis ba nga xamee ne kat alal ak doom du fa jariñ dara mbokk yi ngëneelu weer bi kat suñ borom moo ko def mu nekk ci diggante ñaari weer muy rajab ak ramadan muy nekk ñaari weer yi tedd suñ borom di ci sippi ay bàkkaar yi jaam waaye suñu borom di ci ful ay yiw ak i xéewal waaye nag nañu moytu di ci def ab safaan ku ci def ab safaan yi noonu lay mel mbokk yi am guddi gu tedd bu ci nekk nag boo xamee ne mu ngi jibli si ñu ko wooyee nisfu Shaabaan mu nekk guddi gu tedd ko am alquraanul karim moo ñu nettali ne fiihaa yufraqu kullu amrin hakim mbiri jaam bu ñu nekk foofu la ko suñu borom di teqantalee waaye suñu sang ba muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ab xadis ne suñu borom day wàcc ba ci asamaan su mujj si muy samaawu dunya ci guddi nisfu Shaabaan bu ko defee mu ne ana sama jaam bu may jéggalu ma jéggal ko waaye nag ab bokkaalekat moom du ci bokk mbokk yi am na doom xam-xam yi wax nag guddi gu jot sax suñu borom dana wàcc ci asamaan su mujj si waaye nisfu Shaabaan moom borom xam-xam yëpp dañ cee mat dëpp tuuti na daf yi wàcc mbokk yi nisfu Shaabaan boobu nag bu ñu ko waxee mooy altine bii di ñëw guddi googu la ñu wooye nisfu Shaabaan guddi ga lu ci waaye man ci ay jaam yàlla na nga ko jëf sunu sang ba muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne laylatul nisfu Shaabaan bu ñëwatee maa ngi leen di sant ngeen jub taxaw ci waxtu woowee ci guddi ya waaye nag bëccëg na ngeen ko woor am beneen riwaaya boo xam ne dafa wax ne képp ku woor bëccëgu nisfu Shaabaan kat bis bu xolu jaam yi di dee xol bu dee bu ñu ko waxee mooy xol boo xam du dégg waare xol ba day wow suñu borom dana la musal ci loolu suñu sang ba suñu waajur wa sayyidatuna Aïcha nga xam ne mooy waajuru julli ñi nee na musuma gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy matal benn weer di ko woor ba mu jeex lu dul Ramadan waaye nee na musuma gis nag muy woor lu ëpp li muy woor ci biir Shaabaan nee na li muy woor ci Shaabaan daal daanaka da koy jeexal hadis boobu war a xam yëpp dañ cee dëppoo am beneen hadis boo xam ne Shaabaan ci boppam moo taxaw di xitaabante ak suñu borom subhanahu wa taala ne ko yow sama borom man danga maa def ma nekk ci diggante ñaari weer yu tedd muy diggante rajab ak Ramadan man bañ cër nga may cërale suñu borom subhanahu wa taala ne ko defal naa sa cër muy jàngal Qur'anul Karim kon képp ku jàngal Qur'anul Karim ci weeru Shaabaan ni la suñu borom di fulale say yiw moom rek moo ko xam ñi ngi ñaan suñu borom boole ñu ñi nga xam ne dañuy sellal seen i jëf sellal seen i jaamu ñi ngi ñaan suñu borom boole ñu ci waxam ji nga xam ne moo waxoon ne ëllëg yamal xiyaam am na jaam ñoo xam ne nañ dugal ajjana dafa leen ziyaada nag borom xam ne mooy ru'yatullahi taala jàkkaarloo jëmm suñu borom subhanahu wa taala ju tedd ji yàlla bu ñu ko yàlla umpale rabbana atina fi dunya xasana wa fi l-axirati xasana wa qina azaba annar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab rabbana la tu'akhizna in nasina wa akhta'na rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna 'ala al-qawmi al-kafirin يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين آمين